Assalamualaikum warahmatullah. Yow mi si sunu sécurité dala ak jàmm si vidéo sunu formation nga xam ne moo lay wan nay aar ci bopp ci internet bi. Tey ci vidéo tey bi dinañ njëkk gis concept yi balaa ñuy dem dinañ gis ñaari concept yoo xamante ne bëri na ñu koy jaawale. Kon lan lañ si jublu muy privacy ak sécurité, ñoom ñaar leen moo leen wutale. Pour ñu xam ko pour mu gën a leer mi ngi mel ne nga yor ca kër nga nekk am ay sàcc wala déet, foofu am nga sécurité mooy tëj gi nga koy tëj ba kenn du mën a jàll, am na sécurité. Waaye tëj gi nga koy tëj ñi keneen mën naa xool ci ginnaaw, keneen mën naa taxaw ci ginnaaw nga xam li nekk ci biir. boo wàccee fenêtre boo wàccee rideau yi nii nga ko gisee rideau yi boo ko wàccee kenn du xam nekk ci biir, loolu mooy privacy. Kon pour concept bi gën a ak si yéen boo ko bëggee xàmmee loolu la tëj gi ngay tëj fenêtre bi moom mooy sécurité bi, waaye wàcc gi ngay wàcce rideau bi ba kenn du xam li nekk ci biir, kenn du mën a gis li nekk ci biir, ku romb du xam lan moo nekk ci biir, loolu mooy privacy bi. Kon sécurité buñ ko waxee mooy kaaraange gi, kon si buñ ko waxee ci wàllu informatique mooy sa données yi wala ay information tàqali woon na leen mooy doon ak ci amul accès koo xam te waru koo gis du ko gis, ku si warta àgg du ko àgg. moo tax du siiw ñu naan ko ci wàllum sécurité ñu naan ko CIA, muy confidentialité, intégrité ak availabilité. ñu si jubli si ñett yi mooy information yi ku ci war a àgg rek moo ci àgg, ku si warta àgg du ci àgg, ku warta gis du ko gis, kenn du fa am accès ba si def benn modification mooy intégrité bi, kenn du si mën a def benn modification ak fu mën a aw données yi mooy kenn du si defoon modification mu jigee si man ñëw si yow wala ñu ngi ko garder amul benn modification boo xam ne keneen a ko si def, moom lañ si jublu. bu dee bu mujj bi nag mooy saa suñ soxlaa information bi dañ koy am, ndax peut-être léeg-léeg mën nañoo soxla information bi am saa suñ ko soxlaa am ko. ñett yi mooy base sécurité bi. bu dee privacy nag comme àq la ci comme yeneen àq yëpp, bu ñu ko waxee lan lañ jublu si privacy mooy ab barrage la boo xamante ne dalay protéger li mel ne gouvernement yeeg corporation yeeg ñëpp dañoo xam ne information yi yow sa information yi dañoo am solo, moo tax yi ngi leen joxut accès sax dañ koy jéem àgg, ñu leen joxut accès yi jéem àgg ngir lan lépp ngir xaalis, ndax dañoo nekk jamono yoo xamante ne information mooy lépp. moo tax àq boo xamante ne say données dañ ko war a respecter ba kenn duñ ci war a def lu ci deful, muy loolu. kon comme ni nga ko waxee woon léegi muy àq boo xamante ne kenn war say données yi nga joxewut accès kenn waru faa àgg, yi nga xamante ne kenn waru koo gis, da ngay protéger si ñeneen ñi. xam naa buñ duggee si biir vidéo yi dina gën a ngeen gis société yeneen yi nan la ñuy def pour am seen information, nan leen def pour def leen ngeen nekk ay produit, loolu yëpp dina leer ci vidéo yi di ñëw. kon ñaari concept yooyu moo njëkk ci concept yi nga xam ne war nañ koo xam seen différence. kon sécurité mën nga am sécurité te doo am privacy, waaye privacy bi la nga ko am il faut nga am sécurité.